salaamaaleykum sama gars yi Cheikh Yérim Seck Bougane Gueye Dany ci kanamu yoon ba tey ñu nga fa ne dégg tak toog li ñu leen di toppee mooy injure diffamation ak diffusion de fausses nouvelles mu mitti lool opposition bi nga xam ne neen dañuy fipp atel takku wallu Sénégal ñoom ñëpp ñu ngi wax naqar wi ñu am rek waaye kuréel bi nga xam ne mooy CAP tënk taskatu xibaar yi di exiger ñu wàcc leen ndax liberté de la presse yenn ci société civile bi naqarlu yi tekkaaral gi droit de l'homme yi taxaw te seetlu ne na Macky Sall nekkee woon dafa mel ne Diomaye ak Sonko noonu la ñu bëgg a nekkee waat ci juróom benn weer mbaa juróom-ñaar daanaka lu war a tolloog fukki nit rek jàpp nañ leen fi ci kaso yi ndax loolu dana jëm kër ñi fare ci Ousmane Sonko Diomaye ñoom ñu ngay miim ne demewut noonu expression liberté warta tax nit wax nu mu ko neexee ak lu ko neex ba pare taxaw lal ko ci liberté de la presse nees ko mën a waxati kon ñaari journaliste ca kanamu yoon yeneen ñaari journaliste ñu jël leen ne leen tegg ca kaw Momar Diong APS lan ko jiiteloo Mamadou Oumar Ndiaye moom it ñu jiiteloo ko kër gii di CNRA mu wutu Babacar Diagne Aliou Cissé dàqam bi am na ñu bëri ñoo xam ne def na ab lumbu naqar ci seen xol waaw am na ci ñooñ nee na ñiñ ko dàqee dafa ñaaw waroon nañ ko may ab diir wala ut yoon wi kan moo ko nar a uutu moo ëlëm ñëpp waaye Aliou daal nekkatul entraîneur u équipe nationale bu Sénégal démb lakk gu métti moom moo am ca Sénélec bu Wokam ndox mu bari ca Matam tax doomi Matam yi nekk bitim réew dajale seen koppar noonu la ñu def Touba ba fa liñ fa dajale pour ñi nekk ci sinistré yi nekkoon ci mbënd mi war a toll ci 800 millions de francs CFA